léegi mu am benn polémique boo xam ne jamono yi à chaque année sax chaque année la wax dafay ñëw bu ñu tolloo ci Noël musulman yi dinañ ko feete duñ ko feete lan moo tax ñuy feete 24 31 mu bëri polémique yi ci am bëri ay interprétation ñu bëgg nag nga jox ñu ci sa xalaat incha allah après itam abet nañu wax ci seen question boobu aussi. waaw xam nga moom sa li muy wax man xëy na man ni may waxee tout le temps nag man comme li may wax sànq ci ginnaaw rek maanaam yonentu yàlla Isa yonentu yàlla Moussa yonentu yàlla Muhammad man barrière yi ñuy teg seen diggante bokkut ak li ma gis ci alxuraan. maam yàlla tegul benn barrière seen diggante. ba mu mel ni kii dafa ñëw créer une communauté keneen ki ñëw créer une communauté keneen ki ñëw créer une communauté suñ doon wax fekkee la yàlla jàngale ca la yemoon li muy nekk rek mooy la communauté waaw kay benn flambeau lañ yor di ko paasante maanaam yàlla noonu la jàngalee moom ci alxuraan ça veut dire que nekkul ñoo xam comme ni ma ko waxee sànq ci commencement bi du ñu woon ay concurrent nekkul ñoon tamit ay c'est ça c'est ça te tamit du ñu woon ay rivaux aussi xam nga li ñuy souvent dañuy dugal ak wujje fu wujje warta am dugal maanaam jafe-jafe fu jafe-jafe warta am damay wax ne li yàlla di jàngaleel boppam su fekkoon ne nit ñi ci lañ yem problème du mës a am entre nit ñi kon problème du am coow yëpp li koy jur rek mooy nit ñi ciy dugal seen loxo waaye su yemee fi yàlla yem moom dalay wax lim lay wax lim lay sant lim santoon yonent bi mooy mu fàttali ku gëm moom la ku gëmul moom la mais ñëwul di forcer nit ñi wala di leen defloo laa ikraaha fi diin léegi nag su fekkoon ne ci loolu la jëm konoon su boobaa problème du am léegi nag comme li ngay wax ci affaire feet yi même loolu tamit man même position laa ci am damay wax ne maam ñi nga xam ne ñoo ciy wax parce que may gis fan yi ñu bari ñu ngi may yónnee sax ay wax yoo xam ne nit ñi ñoo ngi ko ciy wax damay wax ne leen koo gis mu bëgg koo wax indi ko ci cadre diine li muy njëkk a def mooy da koy diineel ba pare ça veut dire que nit ki day ñëw ne waaw jullit maanaam pour mu mën a feetu ci diine faaw dafa war a nekk loo xam ne yàlla moo ko digal may leen li ngeen waroon njëkk a posé wu question mooy ñi nga xam ne dañuy feetu wala par exemple dañuy gis nañ ne jour bi jouru xumbeel la ñu ànd ca da nga leen waroon a laaj yéen lan ngeen di def yéen da ngeen di feete juddug Isa wala yéen da ngeen a gis ne lii feet la nii rek yéen ngeen ànd ci parce que tamit nit soo ñëwee ne diine pour nit nangam damaa ne est-ce que nit ki la muy def diine moo tax ma di ko def da day wax ne nit ki lépp lu muy def su ko tuddee diine dafa war ñu laaj ko delluwaayam ca loola waaye su ko tuddee wut diine nag amul loo koy laajee delluwaay ndax damay wax ne yàlla suy wax ci alxuraan di suy wax ne ci surat 42 verset 21 di wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maanaam yazan bihillah wala boog ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaale ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal mais day fekk nit ki loolu mu jàppee ko diine mais nit ki loo jàppeewul diine lu ñu mën a ñëw naan la waroo koo def dafa xaraam ci naka la xaraamee dégg naa sax ñoo xam ne dañuy xóotal dañuy ñëw naan nit ki sax soo ne ko yow joyeux Noël yaa ngi koy ni ñu koy waxee maanaam yaa ngi koy wax ne ko feete gi ngay feete ka nga xam ne dañuy wax ne moom doomu yàlla la maa ngi la ci ndokkeel may leen waaw est-ce que nit ki moo wax loolu wala ndax may leen léegi su fekkoon nit ki dana wax ne moom loolu lay feete wala boog gis na ne tey kat ndax soo xoolee Noël léegi moom moo ma koy gën a xam Noël léegi soo demee presque partout dans le monde maanaam léegi c'est une fête commerciale da ngay gis ñoo xam ne par exemple gëmuñ sax diine soo demee tubaab dañuy ay athées yoo xam ne dañ koy feete c'est ça. L'Europe a perdu sa foi chrétienne. Ouais. C'est grave. C'est ça. Donc ñu ko fi indi waaye mu yéene nag. c'est ça quoi c'est ça. parce que li mu wax noonu la demee parce que en réalité soo demee en Europe wala parce que soo demee aux États-Unis bëgg na ñoo xam ne ay athées lañ mais dañ koy feete parce que c'est une fête commerciale. fii tamit da nga fii ñëw feet la boo xam ne xëy na nit ñi dinañ def ay décoration dina rafet dina nangam nit koo xam ne day bëgg a yaatal ci njabootam mu dem jënd lu muy jënd ci marché ba ñëw togg yu neex jox njabootam léegi kooku soo ko waxoon ne ko yow léegi lan ngay feete da ngay feete ne tey nangam gi ci la xew wala naa danaa la déedéet man damaa bëgg a def lii rek def ko moo tax damay wax loolu souvent damay wax ne gars yi pour ñu mën ci wax yóbbu ko ci cadre diine faaw kay wax moo koy diineel ba pare maanaam moomale kay def loo xam ne moom waxu ko ci boppam te loolu tamit soo xoolee soo gisee soo xoolee loolu problème bu mag la ndax dama leen wax na leen
dafa am ku ma déglu fan yi mu wax ci benn wax bu xoromu maa ngi leen lii rek day wane ay problème yoo xam ne souvent ñàkk a xam lay dugal su ma ñëwee ne nit par exemple su ma la waxee ne la par exemple joyeux Noël parce que gëmoo ko kee moo ko gëm yow da nga ko koy wax xëy na waaye waxuma sax loolu waxuma sax wax ji waaye suñu léegi tey Noël la yow nit ki dem jënd ay jëndam ñëw togg nga ne léegi moom lii mu def lee lay feete yow yaa wax ne loolu lay feete pour rek léegi mën koo dugal ci cadre diine ma ne ko léegi soo yemee ci su ma ñëwee ne la léegi joyeux Noël nga ne léegi wax boobu nga wax day mel ni kon yaa ngi koy ndokkeel ci bis bi nga xam ne ci lay feete dañoo wax ne doomu yàlla ci la judd ñu wax xeetu wax boobu may leen maa faaw ngeen dellu ci histoire gëstu may leen déjà feet yi dafa am ay cosaan yoo xam ne soo delloo ca cosaan ca téere cosaane sax doo ko fekk c'est des choses yoo xam ne dañ koy instituer après may leen ma wax leen su ma xëyee ne la bon lundi wala may la bon samedi est-ce que xam nañ li muy firi est-ce que xam nañ baatu samedi fan la jógee est-ce que xam nañ baatu lundi fan la jógee baatu mardi fan la jógee baatu mercredi jeudi vendredi fan la jógee parce que ay divinité la woon yoo xam ne par exemple soo demee ci romains yi dañoo amoon seen divinité comme lu mel ni comme li ñuy tuddee planètes yi ay comme li ñuy wax ay Mars Mercure Jupiter Vénus Saturne foofu la jógee ça veut dire que est-ce que léegi su ma la waxee bon samedi wala maa la pare non man yooyu dama koy wax depuis toujours man damay wax ne ñëpp nañ dem gëstu ji su fekkee ci cadre christianisme dama naan leen dem leen ngeen gëstu li ñuy wax le premier concile de Nicée nga xam ne mu ngi amoon en 325 ngeen xool la ca xewoon ak la mu jur par la suite ci ay dogme loolu dama koy wax souvent yooyu yëpp dama koy wax ça veut dire que su dee jour yi wax naa ci depuis 2019 maa ngi la en réalité xam nga sànq bi ñuy commencé yaa ngi wax loolu comme par exemple suñu waxee at bu bees bi ñu ne non parce que ñun am nañ suñu at maa leen def leen ndànk loolu ngeen di tuddee seeni at bien après yonent bi lañ ko institué maa leen maanaam faaw ngeen xam ne ñi jiitu ñi topp ci ñoom dafa am lu ñu royee ci ñu jiitu ña toppaat ca ñoom am lu ñu royee ñoom it ci ña leen jiitu parce que may wax ne bëri na lu ñuy def di ko tuddee diine te ñoo ngi ko inspiré woo ci judéo-chrétien yi mais ay mbir la yoo xam ne comme li ñu wax fex ba fii Sénégal ni mu mel maanaam nit ñi mën nañ di wax te duñ gëstu dañuy wax te duñ gëstu te pourtant suñu gëstu woon bëri na loo xam ne ñoo ngi koy joxeñee ay nit dinañ ko joxeñee seeni bopp ndax man loolu souvent damay faral di ko wane te comme li nga xam ne moom lañ wax noonu ça veut dire que nit ki comme suñu waxee fin d'année damay wax xam ne moom ak li ñuy wax ci Noël la même chose fii Sénégal soo ñëwee ne nit par exemple 31 décembre est-ce que yow da ngay féete Saint-Sylvestre ngay féete wala looy def mais dañ naan la mais lii fin d'année la rek dañoo jugee ci at benn at war a dem ci beneen at ñoom defuñ seen xel ne dañuy féete benn saint ci boo xam ne dafa tudd Saint-Sylvestre defuñ loolu seen xel ça veut dire que nit ki pour mu mën la ci juger day ñëw moomale la loo xam ne yow waxoo ko ba pare soog laa mën a juger te su fekkoon na nag léegi nit ki balaa nga koo wax na ko yow li ngay def nangam wala nangam da nga koy laaj ba pare yow li ngay def lan moo tax nga di ko def su la waxee ne nag lii moo tax ma di ko def fekkee ne moom da koo diineel nga ne ko ah yàlla kat moom lii la wax ci nangam mais su fekkee diineelu ko yow nga bëgg ko àtte ci diine waaw yaa ngi ci àtte c'est ça dëgg la am na solo